يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ñuy nuyu mbokk yi fi toog yëpp di ziyaara di ñaan yàlla suñu borom tabaraka wa taala daje bii ñu daje yàlla na bokk ci daje yi yàlla di nangu. bu ko nangoo nag lañu ci bëgg tey ak ëllëg yàlla nañ ko ci defal. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi jotal nuyoo yooyu ma xamal mbooloo mi ni leen wala ñi ñuy dégg te tooguñu fii ni kàddu gi ma amee di ko wax mbooloo mi tooga ko moom. gannaaw bu yàlla ak yonent bi wéyee seen liggéeyu maam lañu bëgg a dundal, muy yi nga xam ni yitteeloon na ko ci jamonoom ba mu bokk ci yemu doon ñaan ba mu demee mag yàlla may ko. ñu war a daje nag tey ji ma wax ci seen tur ñooy ma yónni gaa waaye ma ziyaare leen ndax man it yaakaar gi ñëpp am ci seen maam moom laa am ci seen maam. waxuma waxu mbokk, waxu taalibe ak yaakaar moom laa am. di nuyu képp koo xam ne kii yaa ngi tuddoo ni jullit nga, ñu leen di nuyu bàyyiwuñu kenn. moo xam yaa ngi ci biir réew mi wala nekkuloo ci biir réew mi, moo xam ñu ngi lay teg bët moo xam teguñu la bët. foofu nag ñu may ma tuuti rek ma wax Seydi Hadji Malick bagage am du walisam, mbootaayam mooy bagage am te li mu boot bare na. bañ ci sori trop waaye ma wax ci loolu rek wan leen ni njabootu Seydi Hadji Malick daal njaboot kuy joxante loxo ngi fi jàkkaarloo, waaye njaboot kuy rombantee ngi fi te duñu gisante. loolu moom lu wóor la. ñu xam ni kon kër Seydi Hadji Malick këru yàlla la, ku yàlla soxla ci yow dara dana la fa dëkkal. di ndokkeel jullit yépp ci at mu bees mii ñu tàbbi, ndokkeel ci Sénégal yépp, ndokkeel ci jaamu yàlla yépp. ndax it boo nee jullit yépp am nga ñëw génne, te ñi nga génne la ñu nekk yàlla la soob yàlla seen digganteeg ñoom nag sa yoon nekku ci. looy wax ak yàlla rek boole leen ci. ndax waxfir lanaa wa liman min baynina nasabun min jihati tiini aw fi diini. Seydi Hadji Malick bàyyiwul kenn, te ñaari mbokk yooyu rek nga am. loolu kon ñi nga xam ni dañu nangul yàlla alhamdulillah, ñi gàntu itam ñu bàyyi leen ak seen borom te bañ ci dugg suñu yoon nekku ci. waaye lu ñuy ñaan yàlla rek ñu boole leen ci naan njabootam lañu. ñi jiitu ci ndokkeel boobu ci at mu bees mi nag
mooy suñu kilifa yi ñuy yàlla booleel mu di kilifa diine yi ñoo fi nekk ci suñu kanam bu ñu dugg si woon léegi ñun ñëpp daañu wàcc toog ci suuf di massawu coono ci yi nga xam ni yàlla la soob mu wàcce ko fi ñii di ko tuddee mbas ñii tuddee feebar ñii di ko tuddee jàngoro def naa ni balaa daal mënoon nañ ci yem ni balaa la su ko defee kon ñi mu dal ñu ngi ñaan yàlla yal na leen ci yàlla génne ñi mu dalul yal na leen ci yàlla musal ñi ci génne àddina yal na leen yàlla yërëm te jële ko fi musal ñu ci yàlla jëflanteeg ñun ci yërmandeem ak mbaaxam ci daraja yonent bi te bañ a seet ñun ni ñu mel ndax ñun jekku nañ ñu ba noppi massawu coono yi ci ñi nga xam ni yàlla wàcce na fi ndox bu wàccee ñu jàmbat bu wàccul ñu jàmbat benn jaamu yàlla nit moo bindoo noonu ndox mi nag yàlla na gën a wàcc gën a bare jagal lépp te bañ a yàq dara kenn bañ ci yàqu kenn bañ ci yàqule yàlla nañ ko ci yàlla defal mu nekk ndoxum barke ndoxum jàmm di beral nag ni képp koo xam ne yaa ngi askanoo ci Seydi Hadji Malick képp kuy askanoo ci moom ci mbokk ak nu mbokk mën a tudde ñu ngi yëkkati kàddu di ko jëmee ci loo xam ni yittee kër Seydi Hadji Malick muy jumaa jële ci Tiwaawan taxaw fa taxawaay bu yàgg nag barke Seydi Hadji Malick tabax na lu ëpp benn jumaa lu ne def na ko kon jumaa jooju su taxawee kenn àggalewu ko ñu fekkee ni yàlla la soob li wolof di wax ni lu jot yomb yal nañ ko yàlla yombalal ba ñun ñëpp ñu fekke ko julli ci yal nañ ko yàlla defal muy liggéey bu rëy nag boo xam ni tuutiwul ci ñun waaye rëyul ci yàlla ñuy sant nag képp koo xam ni toog nga wéet xalaat jumaa ji jàng benn fatiha ni yal na ko yàlla àggale te ñu fekke ko ñu ngi sant ba ca kooku ndax wolof dafay wax ni doom bu sax ci sot la bokk te nag li fatiha mën a def ci liggéeyu yàlla dërëm mënu ko def ci liggéeyu yàlla ñuy yëkkati nag ziyaara ak nuyoo jëme ko ci njabootu Cheikh na Ahmad Tidiane Cheikh Abdul Muttalib ñu ko koy yëgal moom war na ko yëg war na ci bokk ndax Abdul Muttalib ci kër gii la xaleele ba màgg ba bàyyam génn àddina kon kenn waru ko ci jiitu te mooy sëtu Cheikh nag yëkkati nag ziyaara ak nuyoo jëme ko ci Thierno Bachir Tall mu di xalifa Alxaaji Omar Fuuti ca Louga Thierno Madani Tall bu Thierno Muntaga Tall Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa Sëriñ Tuuba Cheikh Abdoulaye Thiaw mi fi nekk tey di xalifa Laayeen yal na ko yàlla saafara Cheikh Ahmed Tidiane Ba ca Madina Gunaas moom it ñu ngi koy nuyu di leen yëgal liggéey bi foog li ñu ciy dégg
fii lay jóge ci kër Seydi Hadji Malick nuyu Xalifa Ahmed Tidiane Niass ca Léona Niassène yëgal ko yëgal ko Xalifa Alxaaji Maay Niass ci Medina Baye Niass yëgal ko suñu dëkkaloo bi ñu dëkkal muy Cheikh Bekkay Kunta ca Njaasaan di ko yëgalit Cheikh Ousmane Ngom xalifa maam Alaaji Rawaan kooku daanaka mooy borom ndax maamam la woon ak Seydi Hadji Malick di ko yëgalit di ko jotal di nuyoo ci Serigne Mansour Sall bu Serigne Abbas Sall di nuyu ak di ziar ak di jotal ci Ceerno Muniru Njëgën xalifa bu maam Ahmed Njigéen ca Thiès di ko yëgalit ak gannaaw nuyoo ak ziar xalifa Abdourahim Seck ca Canaba di ko yëgalit sëñ Mansour Cissé ca Pire bu suñu bàyyi amat Cissé Pire di ko yëgal sëriñ Maodo Maam Ndiaye Cissé ca Jaamal képp kuy kilifa daal bu ñu tuddul sa turit ñu ngi la ko yëgal di la wax ni danañ ko commencé altine incha allah ci la ñuy démarré jublu nag ci liggéey bi xamal nit ñi nga xam ni danañu gis jataay yi bu ñu ko gisee ñu xam ni ñii kat kenn raxu leen ñëpp njabootu kër Seydi Hadji ñëpp njabootu Seydi Hadji Malick moo leen njaboote mooy seen sëriñ mooy seen maam ca kër ga la ñu dëkk ci nag ay doomam rek fi nekk ah ki nga xam ni mooy jiitu ci njaboot gi moo di Alxaaji Malick Sy Maodo mi toog Sëriñ Mansour Sy Jamil mi ngi nii toog tey jii mooy xalifa Sëriñ Babacar mooy xalifa Sëriñ Moustapha mooy xalifa Seydi Hadji Malick man nag maa fi mag waaye terewul nag ma wàcce sama bopp incha allah ci seen barke maam muy lu dëggu ci man may yaakaar yàlla ni yàlla bu ma am rek njureel ci Seydi Hadji Malick yàlla naa am ci moom ak taalibe bokk ci moom te bañ ci nekk ndax nekk ci baax na waaye bokk cee ko gën yàlla nañu yàlla defal bokk boobu di gërëm ñëpp nag di sant xale yi yëpp teew nañ ñëpp teew nañ ñëpp teew nañ bëgguma tudd kii bàyyi kii waaye ñëpp teew nañ jataay bii nag yàlla bu mu fi yem yàlla bu mu nekk suñu mujj jataay yàlla nañ ci doxee defaru ba faaw defaru ci yàlla defaru ci àddina defaru ci suñu diggante yàlla nañ ko def lii moo ñu gis lii mooy suñu taar lii mooy suñu force lii mooy suñu sag yal nañ ko yàlla saxalal ma beesalaat ni ndaw lu doon wax ci turu ay kilifaam wax ko ci seen tur wax kook àddina xam ni kat yéene dajaloo jox ma seen kàddu ma waxal leen maay seen ndaw waaye waxuma tooguma toogaayu kilifa tooguma toogaayu kilifa waxatuma la xalifa bi ñuy wax xalifa bi yitteelu ma taalibe moom a yitteel yàlla na ma ko yàlla def am ngërëm
ci boroom réew mi ci boroom réew mi yëg na affaire bi yëg na affaire bi jiitu na ci sax def na ci loxoom bu waxtoom jotee daañ ko wax insha allahu taala dana ci wax insha allah dinañ ko yàlla dimbalee إلهي يا إلهي يا إلهي